salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di bégg waat di leen ziar joxati leen seen wàccuwaay xëri la sëtub kocc bi man na kànja man na maafe moom sëtub kocc bi leen wax ngeen wéy di abonné aimer partager vidéo yi di leen jaajëfal bu baax a baax di leen delloo njukkal wax dëgg yàlla ci wajaa iran ak wa baatiman gars yi gis na ni ay at ci ginnaaw foofee ca diwaanu Touba maanaam dafa manqué woon li nga xamante ni moo di ndox seen forage yëpp taxaw amuñu li nga xam ni mooy ay groupe électrogène maanaam groupe bu ñëw rek am problème maanaam Touba dem ba am problème mu ndox ci régime mu Baye Ali Sène bi Baye Bassirou Diomaye Faye nag dañuy woon man bu ma faloo incha allahu rabbi balaa weer waa delsi foofee ca diwaanu Touba incha allah dina curuxi maanaam ndox ma dina saawan baawaan ndax foofee ca Touba dafa doon dëkk boo xam ni wax dëgg yàlla dañoo yàgg am problème mu ndox ñu leen di dig di leen wax lu amul maanaam mairie ba fa nekk deal projet ci wajaa iran ak wa baatiman ndox maa ngay curuxi biir Touba nag jamono juñ toll wax dëgg yàlla maanaam teen ya déyoon sax maanaam ña ngay ball maanaam Touba jamono juñ toll Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ay groupe électrogène am maanaam la rangale village par village buntu néeg par buntu néeg buntu kër par buntu kër maanaam jamono ji ñuy wax ak yéen Touba ma ngay curuxi maanaam projet ba ubbi na ndox maa ngay saawaan baawaan projet ndox doon na loo xam ni wax dëgg yàlla ndox dafa bokk ci doomu aadama te li nga xam ni moo di ndox mënta manqué ci dund doomu aadama rawatina Touba tàngoor wa fa nekk wax dëgg yàlla metti na wax dëgg yàlla kon Touba warul mën a am problème mu ndox ak nu mu mën a demee ak lu budget bi metti dañ ko war a jaayante dëkk lu mu sori te nekk ca diwaanu Touba wala village lu mu sori dafa war a am ndox Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag wax dëgg yàlla mi ngi ciy wasluwaaq bu baax a baax ndax fan yi moom boo bëggee dégg maanaam gaa yaa ngi ca liggéey ba ndox maa ngay curuxi wax dëgg yàlla ci wajaa iran ak wa baatiman ku korise yaa xam léegi nag wax dëgg yàlla ginnaaw bi Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye tàmbalee liggéey ba wax dëgg yàlla am na ñu bari ñoo xam ni woo nañ ma téléphone ni ma xëri wax dëgg yàlla seen waa ji de amul morom ndax la mu waxoon ma nga ca te yaakaar naa li mu tàmbali bu dakkul balaa weer wee dee Touba wax dëgg yàlla boo xefee maanaam ndox da leen la jël ndax projet yu ubbi na yenn forage yi nga xam ne xaw nañoo màgget ña ngay gasaat ay forage macha allah léegi nag dafa am benn waaju ni ma xëri ma ne ko naam mu ni ma lan moo tax forage yi groupe électrogène yi muy àndal groupe électrogène yi forage bi di àndal lan moo tax bu dikkee wax dëgg yàlla daanaka bu tàkkee 2 mois 3 mois 4 mois boo xefee dañuy am problème mu armoire dañuy groupe bi dañuy jékki-jékki rek fay xel du doy gars yi xëri la sëtub kocc bi mën na kànja mën na maafe boobu laaj dama ciy sawar a tontu wax dëgg yàlla ndax foofee ca diwaanu Touba dafa doon dëkk boo xam ni dafa tàng Touba dafa doon dëkk boo xam ni dafa tàng yéen ñi nga xam ne yéen a yor wàllum ndox mi maanaam techniciens yi nga xam ne ñoo yor wàllum ndox mi ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllum maintenance foofee ca diwaanu Touba doon na dëkk boo xam ni dafa nangoo tàng Touba dafa nangoo tàng kon lu mel ni groupe électrogène maanaam borom xam-xam yi xam nañ li may wax maanaam boo ko installé ci bërëb boo xam ni daanaka tàngoor dafa bari ak moteur ak ni muy tàngee moom ci boppam ak tàngooru environnement bi tàngooru dëkk bi loolu day laaj wax dëgg yàlla entretien bi maanaam jigéeyoo lool ak ñu respecté entretien générateurs yi maanaam groupe électrogène yi ñu respecté entretien bi vidange bi ñu koy respecté di xëy di check maanaam li nga xamante ne moo di groupe électrogène yi nekk ci forage yi équipe maintenance bi nga xam ne ñoo yor forage yi maanaam ñoom seen bopp ñoom waruñoo yendal waruñoo fanaanal dañoo war di topp forage yépp bis bu yàlla sàkk def li nga xamante ni moo di vérification ci yooyee forage beneen bi ci topp mooy lan moo tax groupe électrogène yi bu ñu ñëwee soit dañuy jékki-jékki groupe bi lakk wala ñu jékki-jékki dégg ne armoire bi nga xamante ni moo géré groupe électrogène bi day lakk wala mu jékki-jékki daal di ne tëf takk wala mu yàqu kon loolu dama ci indi ay leeral man la xëri satub kocc bi ni ma leen ko waxee rek Touba dafa doon bërëb boo xam ne dafa tàng xel du doy yéen techniciens yi nga xamante ne ak yéen ñi nga xamante ne yéen a yor projet boobu di projet Touba bi ca ndox ma groupe électrogène
dama leen koy waxaat encore une fois dafa nangoo tàng moom ci jëm boppam tous les moteurs yëpp dañuy tàng Touba teg ci moom ci boppam dëkk ba moo tàng. kon ñaari tàngoor yooyu dafa doy waar groupe électrogène bi nañuy fexe ba bum di manqué li nga xam ni moo di ndox maanaam radiateur bi nan koy à point à 24 heures sur 24 maanaam bu manqué nañ ciy dolli ndox beneen bi ci topp mooy radiateur yi nga xamante ne ñooy radiateur groupe électrogène bi buñ ciy def li nga xam ni moo di ndox mi nga xamante ne moo nekk Touba ndox moomu dafa xaw a fort maanaam dafa xaw a fort. ni ma leen ko mën a expliquer radiateur yooyu man li ma gënal ndox mi ñu ci war a sol maanaam fa ñuy solee ndox mi ci radiateur yi xëy na ñëpp duñ comprendre vidéo bi mais techniciens yi nan xam li may wax ak mécaniciens yi maanaam radiateur yi nañ ci sol li nga xam ne moo di glaciol maanaam glaciol eau potable la boo xam ne wax dëgg yàlla day traité élément day guddal fa day tax moteur gudd fan mais ndoxum Touba mi xorom si ci nekk boo koy sol ci radiateur maanaam day dem ba boobu radiateur day colmaté day créer maanaam xomaat ci biir radiateur bi mën naa dem ba indi panne li nga xam ne moo di moteur boobu noonu kon yéen ñi nga xam ne yéen a yor entretien bi ak mécanique bi yéen yor waa maintenance radiateur yi nga xam ni ñoo nekk foofee ca Touba ñoom groupe électrogène ya dee leen sol seen radiateur yi li nga xam ni moo di glaciol dina tax wax dëgg yàlla moteur ba gudd fan ndox mi ne bi Touba dafa xaw a am xorom te xorom ndox mu ma am boo seetloo dina am calcaire wala fer et cetera et cetera et cetera comme ndox mi dañ koy filtrer en même temps kon yéen ñi nga xam ne yéen a yor mécanique bi ak maintenance bi fexe leen ba glaciol bi doy glaciol boo ko defee ci radiateur daanaka bu fekkee moteur ba baax na mën naa am 1 mois doo ko dolliwaat ndox ci yoon mais nag bu mu tee ngeen ni vérifier moteur yi di ko check di ko entretien bu baax a baax ndax moteur yooyu mën a gudd fan ndax waa Touba bañ a mën a am benn problème mu ndox deuxième point bi armoire électrique yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ca groupe électrogène yi ne Touba armoire électrique dafa doon loo xamante ni moom it bëggul tàngoor te Touba dafa tàng kon yéen ñi nga xam ne yéenay installé armoire électrique yi ngal la groupe électrogène yi man bu ma sañoon maanaam duñ ko teg nii ci ndànd foy déedéet duñ ko teg ci ndànd foy bu ma sañoon dañ leen tabaxal ay mini bâtiment ay bâtiment yu ndaw lay doon gàtt am aération yam mais nag aération yi dañ koy fermer ndax groupe électrogène li mu gën a bëgg mooy seddaay daf ko soxla armoire électrique am na ay xeeti armoire électrique yoo xamante ne armoire bi ci boppam ci installation bi day amaale ay tuyaux yoo xamante ne tuyau climatisé lay doon maanaam mooy refroidir li nga xam ne moo di armoire bi bu loolu mënul nekk ñu jël maanaam bâtiment bi nga xam ni fa la groupe électrogène bi nekk maanaam ñu fexe ba muy tëju maanaam ñu monteel biir armoire yi maanaam ñu monteel ci biir bâtiment yu ndaw yooyu groupe bi nekk ay climatiseur maanaam clim yu yam lay doon te ndaw di sedd maanaam ndax muy mën a refroidir li nga xam ni moo di armoire électrique yooyu ndax armoire électrique dafa soxla seddaay kon boo ko exposé ci tàngoor ak poussière beeg ñoom seen yooyu colmaté day dem ba toll benn moment boo xamante ne visible donc bu ko lakkee wax dëgg yàlla Touba gépp du am ndox kon loolu dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax gars yi groupe électrogène wax dëgg yàlla doon na loo xam ni pour muy alimenter forage wax dëgg yàlla baax na mais dafa xaw a metti nag ndax xam ngeen gasoil carburant bi affaire yooyu xaw naa seer mais nag projet du doy xel du doy wax dëgg yàlla li benn projet la boo xamante ni dama koy exposé wax dëgg yàlla képp ku ci am xalaat bu baax rek maa ngi lay déglu ci commentaire yi Touba bu ñu xalaatee tàngoor wa nekk biir Touba maanaam Touba tàngoor wa fa ne tàngoor wi ne Touba maanaam boo xoolee Sénégal bariwul bërëb yu ni tàngee léegi pourquoi pas maanaam bërëb boobee di Touba seen forage yi ay solaire di ko alimenter loolu dama ne woon naa ci wasulaaq xel la rek parce que nag groupe électrogène dafa soof man nay daw bu màggatee commencé sonal nit ñi di paan ak lu ne mu dugg ci mais nañu xalaat ci loolu Touba ak tàngoor wa fa nekk groupe électrogène day metti ci moom pour muy fournir li nga xamante ni mooy tourner di joxe ndox 24 heures sur 24 day tar bu yàggee tuuti day dem ba day néew kattan day néew doole mais bu fekkee dañoo jël tey ay solaire installé ko ci forage yu ne ñu installé fa ay solaire tàngoor yu ne biir Touba maanaam ñoom seen tàngoor moo leen ne mayaat ndox loolu projet la xalaat la mën naa ne tàngoor wi ne Touba mën na leen a fourniraat ndox maanaam tàngoor wi nag wax dëgg yàlla bu mu dugg bi Touba nag di sonal nit ñi ci gratuite tàngoor wi ne Touba maanaam tàngoor wi di salaamaaleykum di sonal nit ñi ci gratuite naaj wi leen yàlla may chinois bi bëgg ko américain bi bëgg ko mënu koo am Touba wax dëgg yàlla doon dëkk boo xam ni moom sedd sax duñ xam ni réew maa ngi sedd ñoom tàngoor pare dañ koo mujj tàmm sax léegi tàngoor woowu dañ ciy profité buñ ci perte waay
lakk saaw der ba pare amaloo ma njariñ du daa yomb xam nga nu ñuy defa nan jéem a tamit xalaat ba xam dinañ mën a am ay solaire dagg hectare boo xamante ni ay solaire lan koy installer tri ba boor électriciens yi commencé câblage yi tàllal jëm forage ya waxuma la alimenter forage yi mais Touba sax bu boobaa bu ngeen xefee du ngeen fay courant loolu it xalaat la ndax seen tàngoor woowu mën na lu ne seen tàngoor woowu mën na lu ne ma waxuma la alimenter forage mais mën na alimenter lu raw forage loolu projet la dama ko lancé woon rek wax dëgg yàlla bu fekkee xalaat bu mucc ay la ngeen wax ma ko ci commentaire bu fekkee sama xalaat baaxul it maa ngi jéggal wax dëgg yàlla projet la mais nag petit à petit l'oiseau xaw ma feesoon nan bàyyi ba suñu affaire mi ngi ci yoon wi loolu dina ñëw un jour viendra forage yooyu ay solaire ñoo koy alimenter parce que naaj wu ne Touba mën naa alimenter lu raw solaire bref gars yi wax dëgg yàlla réew maa ngi ko ne curux yi ñii nittali ba tey di nittali di fen wax dëgg yàlla mooy loolu noonu ba tax na dégg naa ci benn fenkat mu ni li nga xamante ni mooy vol bi daanu woon ah dégg naa aéroport ba de wax dëgg yàlla. xam nga aéroport boobu déjà ñu ngi ko neexalee Cheikh Bamba ji. moom yàlla da koo nattoo ay fen ba pare elle est jaloux moom daa jaloux moom day jaloux elle parle comme une femme moom day jaloux à tout le moment moom nee na aéroport bi ñu ngi ko neexale Cheikh Bamba Dièye wax dëgg yàlla léegi nag dama laa bëgg a xamal ak wax la ki nga xamante ni mooy jël ay poste di ko neexale doomu aadama maanaam ki nga xam ne yéen moom ngeen gëm xaw ma yaakaar ko maanaam moom mi nga xam ni moo daan jël ay poste di ko neexale ay doomu aadama ci biir pouvoir am man gañe ko mu jël ndaare mu continuer maanaam bëgg a jël maanaam parti ba neexale ko ay nit muy Baye Ali Sène jamono juñ toll mi ngi bëgg a jël parti bi neexale ko ay doomu aadama. mooy il veut mettre Mame Mbaye Niang vice-président il veut mettre Thérèse Faye deuxième vice-président. Quelle humiliation! Nous sommes humiliés. loolu la fa gi ci xanaa loolu da nga ko fàtte sëñ bi sa biir plateau bi nag ngay fen di nettali kii neexale ay poste ci biir pouvoir di liggéey ci état yor réew mi di neexale ay poste ba bàyyi ba mbuur ko ni moom ndaare la jël bi demee élection te ba tey mi ngi continuer maanaam bëgg a jël parti bi nga xam ni moom bokkutul sax ci parti bi moom Baye Ali Sène moom parti boo bëggee dégg-dëgg da leen a tayle mais nii may wax ak yow mi ngi ci projet maanaam neexale poste yi bàyyi Mame Mbaye Niang xaw ma Thérèse Faye. te Mame Mbaye Niang vice-président il veut mettre Thérèse Faye deuxième vice-président. waaw xam nga loolu la fa ngi ci. Mame Mbaye Niang vice-président Thérèse Faye xawma lan Thérèse Faye moom nga xam ni waaw loolu lépp nag bu ngeen gisee ba tey mi ngi continuer di neexal ay doomu aadama maanaam neexal Thérèse Faye ak ay Mame Mbaye Niang à cause de quoi maanaam à cause de quoi Baye Ali Sène nekk ci parti ba jël ndaare jëlaat parti bi bëgg koo neexale ñaari nit Thérèse Faye Mame Mbaye Niang lan moo tax à cause de sale boulot bi nga xamante ni ñoom def nañ ko ci li nga xam ni mooy maanaam parti bi fi nekk tey Ousmane Sonko et cetera ak Baye Diomaye maanaam sale boulot bi nga xam ne ay Mame Mbaye Niang yi doon nañ ko def ay Thérèse Faye sale boulot yooyu noonu maanaam amul lum leen fayee récompense zéro léegi mu ne xaaral ma jël parti bi teg ko ñoom seen loxo waaw loolu mooy wax dëgg yàlla jël parti di ko neexale doomu aadama wala jël poste di ko neexale doomu aadama. kon yow mi nga xamante ne da ngaa xamul li xew ay aéroport bi ñu ngi ko neexale diw ak diw ci ay fen te xam li xew daal ciy réegu du ngeen ko wax kiy jël parti wala am réew di ko neexale ay nit ak suuf sàcc dil projet di ko neexale ay doomu aadama xanaa booy neexale sax nga neexale ci li nga moom man bu ma demee bay neexal nit damay jël ci sama alal li ma moom neexal ci nit mais lu réew mi bokk nga koy neexale nit xanaa loolu da nga koo fàtte woon yow wax dëgg yàlla bàyyi ci xel c'est très important. nit da ngay honnête. waa APR yi moom xam naa boo bëggee dégg dëgg waa APR non am ngeen sérieux problème waa APR yéen a am sérieux problème parce que da ngeen a woote opposition te amu leen thème maanaam woote opposition ba pare amoo loo wax moo leen dal xam naa ni fa ngeen di mujj seeni xol am ngeen problème de. da ngeen dee rek li ma ci naqari. nan faatu parce que rek ñun ku nu doxat ñu day la. on a touché. nit da ngay honnête. laa ilaaha illallaah. Allahu akbar. cey yàlla. nit da ngay honnête. honnêtons-nous wax dëgg yàlla nit da ngay honnête. nit da ngay honnête. ba tax na Baye Omar Sow moom ba tey nii may wax ak yow Omar Sow maanaam mi ngi junj loo xam ni fii ba yow mal xuloo jël basar fii ba àddunay tukki Omar Sow do indi preuve ci taabal ji maanaam dafa dem ba dañ koo bërgël yow li nga wax nii
bu fekkoon ay at la ci ginnaaw maanaam nga féete ci côté opposition bu doon ca nga ko waxee li nga wax nii ba tey yaa ngi ci kaso bi xam nga li ma la wax parce que nit waxu fi lu toll li nga wax nii te tëjoon nañ ko ci kaso bi kon yow Omar Sow li ngay wax ni fii ba yow man xuloo jël basar maanaam du am preuve man loolu jaaxal na ma ci yow Omar Sow. Non, il y a un risque là, parce que s'il n'a rien à se reprocher. S'il n'a rien à se reprocher. Pour votre parti, hein. Non, je dis, il y a un risque à mon fils. Nous allons prendre nos responsabilités. Ñu doxal parti bi mais ni ñu ko bëgg a jàppee ñoo xamante ne campagne ñoo xamante ils ont saboté ñoo xamante ne ils ont Ablaye Cissé dégg nga ko barki démb wax na nee na campagne ma Kaffrine ñoo xamante ne ñoo ñëpp léegi bëgg a tënk parti bi loolu nous allons pas l'accepter et nous allons nous battre aujourd'hui pas se battre avec les coups de main mais nous allons nous battre par des moyens yoo xam ne parti bi permettre na ko ñu xeex ko pour que ñu mën a reprendre du parti. Ça ne fera pas de nous Macky Sall moi pratiquement c'est un ennemi tey parce que lu mu ñu def metti nañu mais nag terewul ne tamit suñu xeexu biir kër. Macky Sall lan leen def. da nga bëgg a jot ay information de taille rek. Ah waaw loolu la ñu bëgg di. xam nga tey dama ne tey. Sen TV di football ak TFM. Bougane Gueye Dany jël mu jël équipement jox ko Sen TV mu jël équipement jox ko TFM loolu la ñu Macky Sall def mooy lan on a bloqué nos moyens on a bloqué nos voitures on a bloqué nos budgets de guerre on a bloqué tout. Amadou Ba été mais ci biir loolu Sen TV bu demee bay bëgg a texastal Bougane est-ce que Bougane am légitimement mënul dem ne day jàppale waat. non dama ne xam nga texatal amul parce que xam nga parce que xam nga la ngeen tuddee projet. sëñ Sall xam nga da ngeen tuddee projet Sow ce qui s'est passé entre Macky Sall ak ce qui s'est passé entre les deux nag. waxtaanu fii nag mais nit ñi xam nañ ko de. ce qui s'est passé entre les deux xewul entre Sonko ak Macky Sall. Amadou Ba saagawul ndeyu Macky Sall. Amadou Ba newul Macky Sall on doit le traîner et le faire comme Samuel Doe. Ah non loolu non sëñ Sall dama ne Sonko a traité Macky Sall de lâche. Sonko a traité Macky Sall de tueur. Sonko a traité Macky Sall de comploteur. Même Adji Sarr Sonko nee na. Macky Sall moo ne ci ginnaaw. Et aujourd'hui Sonko a dit que on va traîner Macky Sall dehors, on va le faire comme Samuel Doe. C'est tey loolu moo ko indi lu mu am. Ce que Amadou Ba a fait à Macky Sall tu ne le diras jamais. Je dis. Ce que Amadou Ba a fait à Macky Sall tu ne le diras jamais. Amadou Ba ce qu'il a fait à Macky Sall tu ne le diras jamais. dama ne. Ah non attention aussi ñun on xam nañ non dama ne. tey père lim ko wax lu am la maanaam li nga xam ne Amadou Ba moom la def Macky Sall benn. li nga xam ne Amadou Ba moom la séq encore aussi ak Macky Sall non du Omar Sow mi mooy toog ca plateau yi du ko wax non du ko wax mukk xalaatu ko Omar Sow si tu crois que tu sais quelque chose que nous ne sommes pas yaa ngi nax sa bopp bu fekkee da nga yaakaar da ngaa xam lu ñu xamul dóor nga sa loxo ci ëkk beneen bi ci topp boobu ba léegi yaa ngi talax-laxi yow lii dafa yàgg. li ma xam am na loo xam ni maa yeeg nangam maa yeeg preuve yi j'ai tout sur la table mais da nga koy teg fii boo amee preuve da nga koy génne tout ça c'est des mensonges tout ça c'est de la loupé et de la jalousie yow li ngay wax ay dóor la diil fen barke yow man xuloo jël basar fi li ngay wax nii bu la procureur woo woon tey doo génn këyit jamono yee ci ginnaaw convoqué nan la barke yow man xuloo jël basar bu ay doomu aadama gaaw woon de intervenir ci ngaam ngay fanaan c'est parce que gouvernement bi dafa maye liberté d'expression maanaam lu neex waay wax ku gis lu la naqari ci réew mi nga wax sa xalaat was lu àq mais li ngay wax nii bu doon Sonko ko wax Baye Ali Sène ci ngaam lay fanaan bu ko keneen waxoon Baye Ali Sène ci ngaam lay fanaan te yow sa bopp yow li ngay wax nii amul preuve dafa yàgg. Omar Sow dafa yàgg lendemain élection ba tey ba nii may wax ak yow jour bi Bassirou Diomaye Faye prêter serment ba nii may wax ak yow sa furtuq gi naaw ba nii may wax ak yow chaque jour j'ai des preuves Amadou Ba c'est Macky Sall qui nous a taylé da nga koy génne preuve yi nga teg nii ni vidéo yaa ngi nii image yaa ngi nii ah wala nga génne fa la ñu signé ak la ñu def ak la ñu dox nga génne ko. ay inventation di wax di fen loolu amul importance ce qui nous intéresse mooy maanaam li ngay wax bu fekkee am na preuve ci wa zaahiran ak wa baatiman nga génne ko taaj ko ñu xam ni vraiment là tu es logique li ngay wax dëgg la mais li ngay wax nii man en tant que xëri wax dëgg yàlla ay fen laa ko mën a jàppe parce que amul preuve say wax amul bopp amul genn beneen bi ci topp mooy yow APR dalaa ma sa isolé yow da ngaa dugg APR rek ñu isolé la waaw loolu tamit xëy na mooy fuur sa xol ba nii may wax ak yow mais daal à toute la façon
il faut être honnête ndax Baye Ali Sène fu mu fanaane ciy ŋaam yow moom waxuma la lan waaye ci bajoor ngay fanaan parce que ma si tay ma kus 6/9 yow Macky Sall mënoo fee wax lu tax nit ñi soppi la mënoo koo beddi ba nit ñi sopp la Omar Sow ma naan ba maa ngi tooñ waa Bawen sax yow Omar Sow mënoo fee yàq Macky Sall musiba ba benn doomu aadama sopp la ci mim réew parce que ma si tay ma kus. nit da ngay honnête. Quelle humiliation, quelle humiliation, quelle humiliation, quelle humiliation. Nous sommes humiliés. Il est smart,